léegi nag bu ko defee yàgg naa leen a wax de dama bëgg ngeen déglu ma attentivement. caaxaan yi bari na tappale yi bari na occasion lay doon rek pour ñu mën di profiter di jàllale ay message mu jëm law ci ndawu Sénégal yépp parce que man sama jëmmi bopp di ndaw ni yéen giñ naa ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ma am lu ma metti moo ma gënal yéen ngeen am lu leen metti billaahi wallaahi taala barke Cheikh Ahmadou Bamba man ma am lu ma metti moo ma gënal yéen ngeen am lu leen metti te yii di xew nii neexul kenn. violence physique, violence verbale, violence. loolu ñun ñëpp ci am responsabilité il faut que ñu arrêté ko ñun ñëpp ñoo bokk kenn ku ci nekk xam nga ñun ñëpp xam nañ mbir yi ni mu demee ñi koy def defuñu ko ci lu dul teg ko ci seen sago teg ko ci seen bakken képp xam nga ne gis jigéen mu yorub saagam di dox ci mbedd mi nga jël sa jaasi wala nga jël sa paaka yàgg naa ko wax am na loo xam ne ku bañ ñu def ko sa waajur wu jigéen ku bañ ñu def ko sa rakk ku bañ ñu def ko sa mag waaye wax dëgg yàlla waroo ko def waajuru jàmbur waroo ko def rakki jàmbur waroo ko def magi jàmbur du dëgg léegi nag li ma bëgg mooy ñun nañu jël au retour ñu jëlal suñu bopp sécurité parce que état la mu bëgg lépp ci sécuriser mënu sécuriser boppam sécuriser population bi yëpp à la fois à la minute mënul nekk dafay metti léegi nag bu ko defee ñun ñoo jëlee suñu bopp suñu responsabilité ñu sécuriser suñu bopp comme mënatuñoo am kaaraange gu war a mën a teere ñu agressé suñu wayjur yi ñu agressé suñu soxna yi agressé suñu rakk yi ak suñu doom yi di sàcc xale yi di dem di yóbbu di def ay sacrifice humain di dagg seen i cër di tuur seen deret ci loo xamante ni bii wutoo ci lu dul pouvoir àdduna il faut que ñu jóg jógeen bi mooy lan kenn ku ci nekk ci ñun quartier ba nga dëkk ña fay defi ñaawteef xam ngeen parce que ñunu neen la nag tuxikati cigarette rek kay mayante meko ñunu neen la xamante nañ bu baax a baax ñi fi nekk tey def xam nañ bu ñu bëggee mu dakk rek mu dakk mais tant que bëgguñu mu dakk nii lañ koy paasantee rek bu ñu xëyee dégg ci internet bi waaw diw barab sàngam de def nañ fa ñomme wu rëy barab sàngam def nañ fa nangam yooyu pour lan la mbokkum jullit mii nga xamante ni bii jëf na jëf joo xamante ni bi wax dëgg yàlla jëf ju metti la ndax fekk doomi jàmbur defu la waxu la nga am sa bëgg tax nga jël bakkenam wax dëgg yàlla metti na ki dem metti na ci moom waaye moom dem na waaye moom mi demut te des fi te la mu def ba léegi kenn mënagul a qualifier lu tax mu def ko loolu mooy importance bi foofu nag laa bëgg tuuti rek ngeen déglu ma may leen ma nopp tuuti rek xel moo wax leen parce que dafa am ay circonstances yoo xamante ni bi bàyyi leen rek ñi may déglu nañ ma déglu rek te dégg li may wax boobu maam dafay kanam toogal dafa am ay circonstances yu tax nit di def bi jiitu mooy saytaane yàlla sama borom dox suñu diggante ak moom ndax moom amul benn doomu aadama boo xamante ni bi sa pexem bopp mën na la musal ci moom suñ borom rek moo ñu mën a musal ci moom kon yàlla ñu sama borom musal ci moom wala nit ki topp bakkenam bëgg a def lu ko neex def lu ko neex wala nit ki topp àdduna man nag man personnellement ma ngi koy seedal Serigne Touba di leen ko seedal kese wax dëgg yàlla lam def metti na lool mu nekk naqaru xol naqaru mettitu xol waaye man sama jëm bopp dama ko ñeewante dama koy ñaanal yàlla sama borom dimbali ko parce que pourquoi parce que boo xoolee jëf ji ba ci biir doo xam ban importance wala ban intérêt la loolu war a mën a am pour nit ki jëf lu mel noonu
nit ñi delloosiwaat seen xel tuuti gis nga li am na yuy xew ci suñu biir yoo xam ne doomu aadama moo koy sabab lu jëmee ko ci moroomu doomu aadama xanaa xamu leen ni doomu aadama mën naa dem ci li ñuy tudde sëriñu tariyaax ñu xattal ngóor soosu ba mu def loolu ba tey boo ko fëggoon laaj ko li nga def foo ko teg day dar gémmiñam day yuuxu day laaj lan li mu def lan la parce que def na jëf ji ba noppi consciemment muy soog a dellusiwaat ci boppam yàlla ko sama borom jéggal yàlla ko sama borom dimbale ay mbokkam bu ñu ko mere nañ ko soutenir nañ ko jàppale rek psychologiquement parce que koo xamante ni bi yor nga soxna ay at wala ay weer nekk ak moom ba suñu borom may la tu tànk nga wëlbati ko jëf-jëf ju mel ni kon ñun tamit suñuy xel faaw ñu sellal ko bañ a jël tort à 100% rek teg ko nañu xool kooku noonu li sikk ci moom ñu jàppale ko ba loolee sama borom dimbale ko ci defal ko ci tawfeex loolu mooy yër man du dëgg man dama koo ñeewante billaahi wallaahi taalaahi dama ko ñeewante gis nga fi mu ne ni buñ ko bàyyi woon tëjuñu ko bu ko justice bàyyi woon tëju ko bu génnee ci mbedd mi moom nekkatul nit addunaam jeex na addunaam yàqu na fi sénégalais moo doon jëmm moo mel noo xamante ni bi melokaan wu doy waar la sénégalais mel la muy def ci safaan bëggut kenn xam ko waaye lu nit def ci safaan bu ko xamee foo toll mu wax la ko wala mu di la ko xoole wala mu di la ko kobasante wala mu di la ko jëwee ba nga dégg ko nag kon yooyu ay message la yu may lancé mais daal ñu xam ne violence bi bari na violence physique bi jéggi na dayo violence verbale yi moom waxaale wu ma ko ay waa ji nañu dellu soit suñu xel tuuti gis nga adduna yi ci mën a xew dafa bari gis nga nit ki moment bi nga taxaw yor sa kattan am say pexe suñ borom may la zaahir nga jàpp ne taxaw nga ba tax nga war a mën a song ku la neex wallaay bis day ñëw nga toog ci barab looy def dañ la koy defal bis boobu bis bu mat a bàyyi xel am na koo xamante ni bii ak dundam mënatu cee am njariñ dërëm bu mu fortaatu dina ko yamale ci boppam te du tax mukk ci àddina la ko naqari deñ ci moom te moonte tooñ doo nga ko yóbbee nit wax ay waxam nga jël wëlbati ko def ca commentaire bu la neex ba àgg ci tudd ay way juram teg ca lu la neex wala nga tudd ko moom ci jëmmi boppam teg ca lu la neex ay waay am na ñoo xam ne mën nañoo muñ waaye am na ñoo xam ne mënuñoo muñ dara kon nañuy bàyyi xel yooyu bu baax a baax te ñu gën a dollee góorgóorlu bu baax man li ma leen di wax lenn rek mooy bu ñu bëggee tàggoo suñu jafe-jafe yii ñu nekk te ñun ñëpp am jafe-jafe ñii am nañ jafe-jafe ak seeni waajur ñii am nañ jafe-jafe àdduna yu metti ndax ba léegi ñi ngi wut liggéey fu ne ñu ngi fay daw di jëm seeni soxla bari na te mënuñoo faj seeni soxla ñi ci des ñi ngi tawat yoo xam ne kenn xamul lu leen ko teg te tawat la joo xamante ni bi du wér amul médicament amul dara lii yëpp nag il faut ñu wut solution te solution bi lenn kese mooy gis nga suñu borom buñ ko fàttee rek dafa màndu buñ ko fàttee rek du caageenu daf ñuy fàtte sax waaye daf ñuy bàyyi ak suñu bopp ndax ak màndoom البر لك شكوري على الخيور في السر والعلن والديور